ñu bëri la ëppale xamuñ la woon nag. non làmb moom ba léegi dañ ma ëmbale boobu dégg-dégg kenn xaw ma si. waaw man làmb kenn mënul taxaw ne Anaconda li mooy fooram ci làmb lii la mun. Anaconda nga jóge si Marley. ñuy wax nga jël Mambal. ñu ne ñëpp ne waroo ko jël combat waroo ko jël tey am na yoo xam ne dañ ne waroo ko jël war ngeen expliquer leeral lu tax nga jël. waaw ñi doon wax am na loom si wax. am na ñu ne ma waruma ko jël. maanaam boo nekkee supporter kese nga naan waruma ko jël. gën na bëre lañ. am na ñoo nag dañuy ragal Mambal la am na ñoo dañoo ragal Mambal la. ba pare gis nañ ko taxawaay ba. am ñoo dañoo jàpp ne Mambal na mu toll dama Anaconda mu la jël dama ne is nekk ki ma gisoon arène nationale. waaw tolluwaay bi moom gars yi lay jaaxal ak supporter ak ñi nga dañoo am yërmande si yow am ñoo xamante ne dañ la desee xam bëgg nañ la mais xamuñu la mais ku ma xam doo ma tiital Mambal li ma waxoon ci Marley rek ku ma xam doo ma tiital benn pongal ku ma xamul nag mun nga nekk di dute si ay man ak Mambal ak yooyu Mambal nag champion la def na si làmb lu ñu deful ñun jàmbaar la waaw mais ñun suñ bopp lañ gëm daal ñun bu ñu demee bay tiit Mambal la Mambal am nañu ko ëpp si làmb ji te pourtant ñu ne yow ne roi des arènes lañ bëgg a nekk su nekkee la Mambal bi la ñuy tiital mën nañ teg suñu ngëm moo kii Boy Seye 2 ñoo xaw a tolloo moo tax gars yi bëri naan Anaconda Marley moo ëpp Boy Seye 2 doyo waaw Boy Seye ko sut exteur de visionnage làmb du foofu quoi làmb nekkul la nga échec fii rek boo amaatee combat da nga échec déedéet làmb demewul noonu lu tax nga jël ko ñëw si loolu lu tax ma jël ko mooy sama morom boo xalaat ci làmb bu nekk si làmb doxi nañ la waaw mais làmb am na loo xamante ne âge yi du la fi xaar ñun ay xale lañ nekk suñu kër responsable nit ñi yaakaar ñu duñ fi toog naan dañuy topp benn nit ay 40 ay ñaataat ay 4 ans ci ginnaaw 3 ans ñoo xamante ne ñoom bu làmb waxee dëgg rek dëgg ñoom ñoo bëgg waroon taxaw ne man lañ bëgg a bëreel man am na mbër yoo xamante ne wóor na Serigne Touba si ginnaaw man daan naa benn mbër ñu teg ma teg mbër bi ma daan ñoom ñu tànn mbër bi ma daan xam nga loolu waaw pour jël ko waaw daw ma te man maa daan xam nga booy jël nga war a jël loo xamante ne moo nekk sa avancement mais ñoom dañuy jël li nga xamante ne ñoom moom mbëri léegi tant que gëmuñu ne mun nañ la daan duñu bëre ak yow bañ na ko ba yenn mbëri pour ñu jël la yëm si ay sëriñ seetlu buñ nga nee baax na ñu jël buñ ne baaxul ñu bàyyi man du ma seetlu ma def dara man ñi may ñaanal ak sama père ak ñëpp dañ naan ku sax xel dal ne mun nga bëre ak moom rek bëreel man sama premier combat sama deuxième combat ba ngay ñëw stade xaw ma kan laay bëreel bañ nga woowee si géew bi ma ñëw si digg géew bi laa xam ne kii laay bëreel war na Serigne Touba Mbacke mais léegi làmb gis nga pour nga bëreel sax foog nga dem ba CNG ñu andi sa adversaire ngeen xool ndax yéen a tolloo wala yooyu moo tax làmb léegi fa xaw a yàqu ko waa Serigne Touba Mbacke yow kan lañ dox bëri na xam naa waa jàmbaar dox wilaay dox nañ kan si kan ooy kay koo fi xalaat laa la wax du ma si lim si turu kenn mais koo xalaat fii nii laa la wax doxi nañ la am na ñu si génnoon sax def ay interview ne Anaconda lii maa xam mun kërër ak ñu wax ñu xëy promoteur seede la nga ne bëre woo dégg na yaa Diop de dox nañ ko de am ñu bañ waaw Diop de mooy loolu estafam bëgguñu bëre ak man waaw estafam ñoo bañ tey boo yoroon boo Diop de doo ko dugal si ma xam boo yoroon Mor Kankang doo ko dugal ci man booy sama génération yi nii ñooñu xam nga ñooñu bu lamb waxee dëgg dañoo war a daw ne Anaconda lañ bëgg bëre waaw parce que li ma def si lamb defuñu ko Marley bi mu mujjee daan ñoom seen carrière amul kuñ ci mel ni Marley kuñ daan yaa ngi dégg combat yi ma bëre combat jànq yi ma bëre combat yi métti ñoom kenn bërewu ko si yaa ngi may dégg mais ñoom ñoo waroon bëgg bëre ak man mais tey su ma demee ba gars yi di ma leen wax ma ne leen ñoom buñ paree rek bañ naa wax ba ku ma wax tur booyoo noonu dama laaj leen bañ pare ñoom buñ paree rek man pare naa ba après ngay dem ba ci biir nag yow yaa xam ne carrément li Pam Moro wax Amet doo bëre ak say morom bu yeboo nga rey sa bopp parce que sa morom yi kenn doful du la leen jox doo la jox say morom waaw muy Mor Kankang bi nga wax sànq ñooñu ay champion la mais nañ bëri seen biir ñoom man sama yoon roi des arènes laa bëgg a doon ñoom làmb coow lañ dañ koy bëri rek man damay dox bu wër na Sëriñ Bamba damay dox koo xam ne si staff beneen mbër la bokk woo ba ma ñëw mu ne ma Anaconda ma waxoon naam kilifa bu mag si làmb mu wax turam mu woo ma bu ñëw turbine bi mu ne ma booy ma la séen nag ñëw yéeg si turbine bi ma ne ko naka mu ñu bëggante noonu mu ne ma leena moo tax ma yéeg pour wax ak yow ma ne ko mu ne ma demal rey sa bopp yow doo bëre sa benn morom ci làmb te ba mu ko waxee ba léegi yaa gën a ne ba mu ko waxee ba léegi bëreewu ma sa morom waaw man tam xam naa loolu moo tax man yoon bu métti laa jaar te dama bëgg a nekk roi des arènes comme ça maa ngi koy wax nekkul li may ne folklore la wala média bi ma tiim déedéet dama ko gëm ko waa wóor na Serigne Touba te dinaa ko nekk incha allah bu neexee yàlla roi des arènes man doon naa ko doon naa ko andil waa dëkk bi fii bu soobee yàlla. da nga ko sa biir wax. da nga yaakaar que ni say mag fépp fu mu jaar di nga fa jaar. nga jël Mambal te Mambal bu fàttali bëri na Pam Moro. bëri na Pam Moro mais Pam Moro jinne la ndaanaan la mais Pam Moro daa def si man dara père def si man dara man chance boobu laa leen ëpp. kon Mambal am na problème. waaw am na nga dum problème. su Pam Moro yàqee teg père yàq teg. waaw Sonatel yàq teg Papi Général yàq teg man ñi ma jàngal bëri bay ndaanaan lañ Brise yàq teg. Mambal li ko wax mu waajal rek
waaw gën a yokk poids am comme li ma ko wax keroog rek nee naa ko da gën a yokk man lu muy gën a diis di ma gën a arrangé man léeg moom sama problème si làmb mais poids lourd sonalu ma si làmb poids lourd bu ñuy wax ne sax bëre naa ak moom xaw si échec boo xoolee man dama kaa manipuler man maa def lépp xam nga la mooy poids lourd boo xam ne nga ñëw mu jaaxal nit nga ñëw bëre woo xeexoo mu jaay la doole daan la mais combat boo xam ne man maa def lépp man maa la jàpp manipuler la lu mbër musul def ba yàlla def tey nga am ci ndam kooku waruñoo ñëw naa am ay poids lourd baaxul mbër wóorul ak poids lourd déedéet moo tax ma ne ku ma xamul rek moo ngi tiit ak poids lourd parce que Serigne Baba Mbacké man yoon bi du yomb de sama yoon du yomb bugguma sax lu yomb Marla yaa ay su lourd lañ ko doon wéyal si doon ñëw gis nga mais fay nga ko ma ne ko ku ay sa lourd lese lay jaaxal fay nga ko déggoo ma ne la ku ay sa lourd ku ne lese moo lay jaax dama lese laa seen biir ñoom waaw dinaa leen jommales boobu noonu doo ay waxu nii kese de dëgg la Mambal na waaj bu baax waaw Mambal top 5 waaye yàlla lu baax am nga ngeen dum làmb pour na Serigne Bamba waaw day fay bor bi de Pa Modou ko daan si làmb képp ku toog xam ne yow daan nga ko rek xaar ma ko waaw naa la daan de waaw te lii nañ ko bind dañ ko denc archive la lii du denc mais muy grand combat nga soxla mobilisation gis nañ keroog nga koy su dee interview gis naa sa morom bëgg ko essayé nag muy wàllum jënd ticket beeg booy day ñëw añala say añ parce que yàlla nga dee ñaan ticket mooy loolu noonu nekk si yoon bi moo gën a xam laa wax suñu wàllu mobilisation nga soxla muy grand combat waaw mais wàllu mobilisation bi ñoom loolu la ñu war a dimbale parce que tey mbër boo leen man kii sama mbër la moom combat 3 mois nga toog ba jour lamb nga ñëw di ñaan ticket 2000 wala ticket 3000 mais bàyyi xoolal sa bopp ko waaw président gars yi wàññi ticket ba 1000 francs te lamb dafa métti lamb guddi yi ñun parcelle Grand Médine côté bii nii Cambérène lu ñuy dundee lamb dafa métti ko waa chaque jour dama koy wax mooy supporters yi waaw da leen di ñaax waa ñoom ñu ngi siy jàpp nag parce que nit bu bàyyi itam tam ñëwal la rek loolu lu ne la mais tam dañ ci boole jàpp si combat bi nga xam ñun xëy ñu rek ñu ne suba la ñuy bëre ji waaw dañuy naan am nañ combat ñu jàpp ko dans 3 mois wala 4 mois wala 5 mois man combat Modou Lo kii nu mu tudd Ama Baldé ticket bu 25000 laa jënd man jënd ko toog ci tribune mi te du ma wàcc suuf naan damay ñëw non damay ñëw dooleel ko ne si tribune combat ñang baalo bi bu passé combat ñang baalo bi passé ticket laa jënd combat Talfa bi passé dama jënd ticket yaa may dégg moom ñoom Tapha Mbeur bi parce que ñoom ñoo ma ko jaral samay deret lañ ñang baalo sama combat yi passé gis nga tiset la defar tisetu Modou Lo ak tisetu Anaconda ñëw wàccee boppam def boppam supporter taxaw sama tribune ma gis ko sama yaram daw ma xam ne lii mooy yëfu jàmbar quoi ñun dañuy doolante dañoo war di doolante suñu biir waaw parcelle Grand Médine dafa métti nekk mbër ko waaw wër na Serigne Touba wala nga andil leen 5 victoire daanu benn ñu fàtte yi nga daanoon yëpp te làmb doxeewul noonu supporter da nga war di motiver sa maanaam mbër te supporter fi ñu la gën a soxlaa mooy fi mbër bi nekk si ay tolof tolof nga ñëw dooleel ko wër na Serigne Bamba li ngay def moom su ko mbër doon wala supporter combat jot nga ànd ak seen fooy sa mbër dem jënd sa ticket toog si kaw supporter billaahi di xajal moom mbër bi nekk dama wàcc du ma ñëw si cumbukaayam dama koy may loolu li ngay def moom mbër bi su ko ak supporter moom yàlla xam na ne peut-être affaire dina mais loolu mooy yoon loolu mooy yoon parce que mënoo taxaw ne ñii samay deret lañu pare ñuy bëree yow doo dem man gëwuma loolu parcelle moom dañuy négliger làmb moom wax dëgg yàlla dañoo war di dooleel gars yi waaw autorités yi fi nekk tamit ñu ñuy dooleel jëndul ñu ay bolok ñoom nañu jàppale ci côté boobu ñun kër waxuñu kenn mu ñëw jàpp ñu yóbbu ñu entraînement wala mu utal ñu doole parce que loolu kenn mënu ko utal nit yaa koy utal sa bopp mais li nga xam ne nit mënal na ko moromam nitam waaw muy si côté sport muy jàppale ko si côté ticket yeeg yooyu ñoom nañuy si dooleel rek waaw ñu ngi waaw Go Faye moom mu ngi siy jàpp ko waaw wax dëgg yàlla yamul si jàppale yamul si man kese mu ngi jàppale waa parcelle ñëpp ba pare jàppale sama mafia bi nga xam ne mooy waa Zereur waaw ku si am problème ak ku si feebar yëpp da lay dooleel waaw wax dëgg yàlla nit moom bu la defal lu baax da nga ko war a wax ko waaw mais ñu ngi koy woo si combat bi di ko wax mu dooleel ñu si ay bolok waaw parce que man lu mbër di yóbbu stade mun naa ko yóbbu wóor na Serigne Touba Mbacke mbooloo bu may topp waaw bari na bari boo xamante ne foog ñu dooleel ma si quoi jàppale ma si ay ticket waaw man loolu laa leen sax le 13 avril nañ ma dugal stade bi rek boole ma jàpp ko wala duloo ko mooy loolu nice. waa Lutte Info yéen a ko déggoo ak Coket Boss Mbiya Anaconda yi dugg foo xam ne dafa am solo. nga gis ko muy diggante Ama Baldé ak Franc ñu jëm si benn bis bi 16 février. waaw ndax tegu nga gis ñoom ñaar bañ daje stade Arène Nationale dafa am tëkkunte